abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa xamal tukkim nemmeeku ca réewum Côte d'Ivoire niki démb Le Soleil yéene kaay na ñaari njiiti réew ya fa ñoo waxtaanee jëflante diggante ñaari réew ñu gën koo dëgëral rataxal ko waaye taxawaayu ñaari réew yi ci lu benn la dëgëral mbootaay réew Afrique bu sow jant bi muy CEDEAO loolu it fañ ko caa waxtaanee laas yéene kaay na Bassirou Diomaye Faye kay fa wax gis-gisam ci kanam Alassane Ouattara njiiti réew bu Côte d'Ivoire jëm ci CEDEAO ak jëflante ñaari réew yi info yéene kaay na Bassirou Diomaye Faye nag fa ko wax na ko président Ouattara jot naa ci yow ay xelal ak i ndénkaana yoo xam ne suñ ci jaaree war nañoo mën a dëgëral ak lu bennale Afrique sow jant te réewum Sénégal ak réewum Côte d'Ivoire fa ñoo xam solo lool ci lépp luy dëgëral réew yi nekk ci Afrique sow jant bennale leen Alassane Ouattara fa koo tontu na ko Diomaye man ak yow waxtaan nañ ba déggoo nañ juboo nañu gis-gis yi nekk na benn ci lépp luy ñoŋal démocratie ak jëflante ci ñun réew yi nekk ci Afrique sow jant ba tax 24 heures yéen a kaay ne Faye ak Ouattara fa ñoo juboo gis-gisee fañ koo méngale ci liy suqali ñaari réew yi ak mbootaay Afrique gi leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ki fi nekkoon njiit réew bu Sénégal Macky Sall faa yaakaar na daal mënta rëcc moom Macky Sall ci tooxi doona njombe yu garaaw yi nga xam ne bi mu jiitee réew mi fa fay xam yi jëm ci xalalu réew mi nga xam ne fañ koo pasar-pasare sàcc ko ay milliards yu xaaj du jeex naka noonu suufu Sénégal si fañ koo pasar-pasare séddoo ko Direct News yéen a kaay ne moom Macky Sall nag lu ji njaaga mooy njaag ndax moo jiite woon réew mi te mën nañoo jàpp sax am na loo xam ne moom moo ko santaane woon léegi nag naka la ñuy jàppee ñi nga xam ne fañ leen a sant ñu def bàyyi ki nga xam ne moo santaane muy Macky Sall mu dem ba tax Direct News le président Diomaye Faye est-ce que yaakaar ngeen ne dana topp yëf yi ba mu sës képp ku sàcc alalu réew mi ku caxat-caxate jël suufu Sénégal ci anam gu jaarul yoon topp la même bu fekkee président Macky Sall la sax l'évidence yéen a kaay na ko faa lay waxal leen gis nga Macky Sall fi mu toll nii fay waajal nu mu fayoo ci kaw Diomaye ba tax fa bëgg a dajale APR ak Benno Bokk Yaakaar ngir ñu taxaw ci li ni mel Tribune yéen a kaay dëggal ko ne APR kay fi mu toll nii fa ñoo nekkoon diggante dund ak dee waaye fa mel ni fañ caa génn de ñu ngay mobiliser pare pour jàkkaarloog Diomaye ak nguuram gi ñàkkanteeg moom yow seetal Abdoulaye Seydou Sow maire Kaffrine bokk APR moom fa tëkku waa Cour des comptes na jarul ngeen leen di ragal fii kenn ragalul leen of naa gi jarta ragal commencé di tàngal ak a aaral yéene kaay bi na nag faa xamut Amadou Ba moom ban place lay am ci biir APR ba tey l'évidence yéene kaay na coowal suuf li takkar naa si fi mu toll ni Sénégal gars yi fañ cee tudd Pape Diop bokk gis-gis ne Mbour 4 moom it fañ ko caa jox ay hectares yu bari yu du xaaj du jeex léegi nag Pape Diop fay leeral nee na yëfee demee atum 2021 nee na nguurug Sénégal fa jëloon suufam lu toll ci 13 hectares léegi nag ñu ne ko jël neen sa suuf waaye fañ lay delloo jox la ca suuf sa am ca Mbour 4 kon nee na moom fañ koo fayee suufam sa waaye sàccut ko tappalewu ko keneen ku ñu tudd ca suufal Mbour 4 ba mooy maire bu Thiès Babacar Diop 120 parcelles moom la ñu wax na lañ ko fa jox léegi moom mu séddale ko ci Dakar Presse yéen a kaay nag moom maire ba Babacar Diop nee na liste bi ñi nga xam ne ñoom laa séddale suuf soosu duma leen ko jox te duma leen ko wan ndax fa xam ay kilifa diine yoo xam ne jox nañ leen ca suuf sa te bëgguma leen a weer ci mbedd mi ñëpp xam ne xam nañ ca suuf sa loolu ci Dakar Presse la waaye ca lii yéen a kaay Babacar Diop nee na nag faa bëgg ngeen xam leen juróom-ñett fukk ak juróom benn conseil ñoo nekk ca mairie ba waaye juróom fukk ak ñett rek ñoo am ca suuf sa ña am ak niñ amee ak li tax ñu am ak li tax ñu tànn leen yépp fa ko leeral ca biir yéen a kaay ba leneen lu mu leeral moom Babacar Diop maire bu Thiès ca 24 heures mooy ne suuf soosu nag moom joxuñ ko ci benn parcelle ca Mbour 4 pour muy leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne liste bateau yi nga xam ne ñoom lañ jox sañ-sañ ñu napp ci suñ géej gi ak ñi nga xam ne fañ leen a aaye tax na coalition nationale ngir ñoŋal napp gi génn nañ wax seen njiit la nag di Abdoulaye Ndiaye moom fa andi sax ay tuuma fa wax ne lu ëpp 20 000 ay nappkat yu dëkk Sénégal fa ñu dugg ci géej gi di napp fekki fukk ak juróom-ñeenti bateau yi bàyyee ko bitim réew liñ seetlu nag mooy réewum Russie ak chinois yi bokkuñ ci ñi war a napp nekkuñ ci liste yi te fa xam bateau yoo xam ne ñaari nationalité lañ am dañuy àbb turu jàmbur lépp ngir napp fa bëri yëf yi yoo xam ne fañ ko war a leeral keneen ku war a leeral sénégalais yi lan moo tax directeur général yu bëri biñ leen falee ba léegi tàmbalee guñ liggéey loolu président Diomaye Faye moo ko war a leeral ba tax source a fa xëy na ko waa lan moo xew président ñaar fukki directeur général ak juróom-ñaar fal nga leen bees ba nga leen fal ak léegi mën na fukki fan ak ñeent léegi lan moo tax defuñ passation de service maanaam jël seen poste commencé dem liggéey ñu jébbal leen lenge ya fa ngay xool AIBD ba léegi njiit lu bees la commencé gul liggéey CDC caisse de dépôt waxi nopp port bu Ndakaaru faa ko jëlale ñii pare nañ di xaar ku leen war a remplacer gisaguñ ko ñi la pare guñ loolu dafa jaaxal yéen a kaay bi ba tey source a laneen lu ko jaaxal mooy kër ga ñuy wax Patisen xam ngeen fa lakkoon fan yii mooy kër ga ñu defaree mbiru lekk yooyu waaye yéen a kaay bi nee na ndekete am na geneen lakk gu gën a garaaw bu nekk biir Patisen te mooy liggéeykatu Patisen ya xanam gu bon gu métti gu doy waar ci la ñuy liggéey kër ga respecté wut benn yoon charte yi nga xam ne moom la liggéeykat yi war a xam condition ya lañ leen war a jox ci ay jumtuwaay dara loolu fa ñaaw te bon leneen lu ñaaw te bon mooy faux billet bi takkarnaase ci réew mi waaye la réveil yéen a
kaay nee na douane bu Sénégal fa teg loxo faux billet lu ëpp 3 milliards ca Sénoba ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne fa xam chauffeur yoo xam ne ci kaw tali bi ñàkk yar xamadi gu métti moom la ñuy dawalee fa ñuy foyee bakkanu jàmbur yi daal di foo ci kaw tali bi respecté wuñ code de la route nu leen neex la ñuy dawalee léegi la sax fa ñu njëkkalante ko course waaye am na fukki chauffeur ak juróom ak seeni apprenti gendarmerie fa leen a teg loxo lépp ndax dawal bu bon ak ñàkk yar ci kaw tali bi tàggat yaram Paris Saint-Germain fori na neew Dortmund fa ko wan na ko maa la mën du ma sa morom Dortmund dem démb dëkkam mbux ko 1-0 Mbappé mu ñuy coow dara la fa defut ñi nar a def dara nag tey ci àllarba ji mooy équipe bu mag a mag bi Real Madrid ay tey Real bu téyee Bayern na wallaay da ngeen xam ne lépp dëgg la pour final bi jaru laajte Real ak Dortmund ñooy finalu ndax Real fay mbuqi tey Bayern na du seen morom sax maa leen ko wax aw ma ci sax xel ñaar l'observateur moom fa ñoo xamal ne xam na xeetu drogue bu bon boo xam ne fay rayee bu dugg Sénégal ñu koy wax kushi xam nga drogue bi lu ñu ko defaree yàqu nit fay rayee de am na ñaari trafiquant ci drogue boobu yu bàyyi ko bitim réew takk dari fañ leen cee jàpp la mu jàpp ba wax ñu ko moom la mandat yéen a kaay mooy xale yi ak internet bi xale yi ak téléphone bi TikTok beeg WhatsApp beeg Facebook ak ñoom seen ci kër yi war nañ cee waxaat de fa ngay gis xale bu am benn at ak genn wàll ba juróom benni at foo leen fekk ci kër yi ñu ngi téye seen téléphone yaay yi di manipuler ñoo ci gën a ay sax seen nday yi te boo koy nangu ñu jooy nag mën nañoo xëy soo ba ngoon nekk ci téléphone yi ñuy jàng sax réseaux sociaux yi fañ leen a bëgg a yàqal jàng les ko yéen a kaay ak l'observateur ñoom fa ñoo xëy xamal mbir mu garaaw mu ñaaw mu yéeme mu doy waar yaaw seetal fa xam benn xale bu jigéen fañ koo jël jànq ci benn kër waaye jànq la boo xam ne du togg moom nee na tuuti bi rek doom ji moom lay yore di ko toppatoo di ko jox mu lekk ak ñoom seen waaye xam nga jànq ba nu mu def nee na tuuti boobu ñu ko jox mu war koo téye toppatoo ko fukki weer ak benn la am mu jël nee na tuuti boobu di def ak moom yu fu saay-saay ay fa mu ko tëral ca kaw a mag di ko def yu kenn xamut yu garaaw yu ñaaw yoo xam ne xel sax fa ko nanguwut ndekete caméra ya ñu ngi koy filmer te yëgut ko borom kër ga fa wàcc rek xool caméra bi rek gis jànq bi ci kaw seen nee na tuuti doom ju ndaw ji koo xam ne amul sax at ci la takk deri ñëw jàpp ko ca kanam attekat ya fa wax ne man xaw ma li ma doon def loolu yi mooy lan tayuma ko réccu naa ko faay jéggalu procureur fa sàkku ci attekat ba ne na ko tëj fukki atu kaso ndax kilim def kirim la waa ma ne ay Sénégal lu nekk da nga ko fi gis wala nga dégg ko fi buñ moytu réew mi mooy xëy rek dox dem bàyyi fi nit ñi yow jànq bu toll ni yow bu la yëf yi tollee noonu kay nga dem uti jëkkër wala nga dem ci xale yu góor yu ponkal yu mag yi waaye ab nen na tuuti bu am 11 mois mais kii fay faxantu ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24